Excellence Premier ministre Ousmane Sonko donc mu ngi nii sans plus tarder ñu jox ko mu jël kaddu voilà donc sans plus tarder il va prendre la parole devant toute l'assistance voilà ñu may ko xel ñu may ko nopp ñu déglu président ndànk tey leen rek ndànk rek dal leen ñëpp xam nañ seen cofeel ci moom ñun ñëpp xam nañ seen cofeel ci moom waaye ndànk rek ñu bàyyi xel suñu bopp na ku ne xel ci boppam ñu ku nekk na bàyyi xel ci boppam rek doucement rek. s'il vous plaît. S'il vous plaît, vous écoutez. Donc assalamu alaikum. waa quartier bi waa dëkk bi ak ñi nga xam ne ñooy jël initiative bi soxna Fatou Diouf waaye mënuma taxaw fii dama doon romb sax waaye su ma rombee war ma ak xam defal bi ngay am moo tax du wàcc waaye li ma leen bëgg a ñaan mooy il faut ñu ràññee activité officielle ak activité politique fii premier ministre moo déplacé wu ci cadre liggéey officiel donc du mat du meeting politique ñun dafa am loo xam ne bokk na ci liñ daan xeex mooy di daay daan jël mbirum état moo ñaane ko pour def seen politique kon ñun waruñoo ñëw di defaat la même chose kon suñu ñëwee en tant que premier ministre ci visite bi nga xam ne ñu ngi koy def ci cadre campagne agricole bi mun ngeen ñu tertu mun ngeen di tertu ci cadre boobu mais ñu bañ koo def mbirum meeting politique est-ce que d'accord nañu kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant wax leen ni suñu xol sedd na dinaa ñëw fan yi nag ci tournée politique loolu bokkul bu ma ñëwee nag ñu def suñu politique ba mat set kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum.